du darsu ci darsu kër gi darsu weeru koor ñu ngi yemoon ci taadabun fi saahirin wa baatinin bi raqa al mar'u lil mawatini bàyyi ne taadabun na nga tegginiwu fi saahirin ci lu feeñ wa baatinin ak ci li nëbbu bii ci xam teggin googu ci li feeñ ak ci li nëbbu yu raqa ci lay yéegee al mar'u waay lil mawatini ci maqam yu ko wéere yu nga ko bàyyi ne wastahdiran na nga teewlu say xaka sa sëriñ almurabi bi nga xam ne moo la yar na nga teewlu sëriñ bi ka saaka naka noonu sayxuhu sëriñam wala nga teewlu sëriñam bi dooni ray bin ci loo xam ne amul benn sikk ndax lan mooy na nga teewlu Cheikhu Tidiane baa nga teewlu sëriñam mu yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam wala nga teewlu Mawlana Seex Islaam Alaaji Ibrahima Ñas waaw teewlu sëriñam muy Cheikhu Tidiane nanga ko teewlu mu ne wala si mu na ngeen taqoo ba tey alxudóora dal wasukkoona alxudóora teewlu ba tey wasukkoona ak dal na ngeen taqoo teewlu ak dal booy wird bul nekk rek fu nekk nga gestoo luy ngëtu nga xool loolu àndut ak dal dañoo bëgg nga xam dal ndax dal mooy lan ndax nga maanaam na nga bëgg nga teewlu ànd ak dal ba nga xam ne li ngay def danga ko yëg waaye bu fekkee da ngaa nekk ci biir néeg bi lu yëngatu nga gestoo wax du ñu wax nga gestoo léeg-léeg sa nga dégg ñoo xam ne da ngay dégg ñu naan xum ci biir wédd yi loolu bokk la teewlu ñu nga ko kasaaka na ko noonu xalwatu na ngay wéet toxeenu dina dimbale la yi nañ ci jamono mu ne jamono gi sax di lay gën a dimbale mooy nga wéet maanaam bu la wóoree ne boo nekkee ci biir nit ñi doo mën a teewlu nga fexe dem ci barab boo xam ne yow kenn yaa fa nekk ndax nga mën a teewlu parce que xam na ñoo xam ne buñ nekkee ci biir nit ñi mënuñu maa teewlu am na ñoo xam ne yàlla dimbal na ba buñ nekkee ci biir nit bi du tee moom ñu mën a teewlu waaye nag loolu du ñëpp ko man am na ñoo xam ne bu ñu wéetee sax mënuñuy teewlu waxuma la buñ nekkee ci biir nit ñi moo tax bàyyi na ngay wéet wéetaay woowu dana la dimbale de bàyyi mu ne wat lu na nga sàkku nag kon taalibe bu nekk war naa déglu loolu mu ne wat lu na nga sàkku mu rabbiyan yarkat xabiran bu dañ kumpade koo xam ne ku fay xam saayir waaye xam baatin waaw ndax doomu aadama ñaari tànk yi la war a doxee tànkab saayir ak tànkab baatin tànkab saayir bi bu fekkee danga ci réer boo ñëwee mu mën lay gindi tànkab baatin bi bu fekkee danga ci gëlëm boo ñëwee mu mën lay gindi moo tax sëriñ fokk mu taxawee loolu waaye mu nekk it naa si am nekk koo xam ne ku laa biir lay doon bu fekkee tay laahee biir maanaam ku laa biir waaye bu fekkee koo xam ne maanaam da boo ko gisee doo ko ñemee sax bay toogaale moom kooku boo amee problème noo ko koy laajee doo ko mën a laaj dégg nga ko mu ne kaamil irfaani na nekk ku mat ci xam yàlla waaw imaam man na nekk ku mat imaam waaw saalihan na nekk ku baax waaw di nga ko juróom yi la tànnal wala boog mu ne murabbiyan muy benn di nga ko xabiir muy ñaar naasaan muy ñett kaamilan irfaani muy ñeent imaaman muy juróom saalihan ba tey muy juróom benn mu ne boo gisee ku mel ko xam ne juróom benn jikko yii mu wax la mu ci moom mu ne maliku nafsaka nanga ko mu mala sa bopp maanaam jox ko sa bopp su boobaa nag falaa tudd biir bul amati mukk lay seetantalu ci moom de wakkun na nga nekk rek ka mayti ni ki niw di nga ko dawaa man toujours tox biru mu lay xamal yow bu boobaa taalibe bi xamatu droit nekk ci gannaaw boo tànnee kii ba xam nga ne lii mu ngi ci moom nga ngëp ci moom su boobaa na xamatu looy nekk naan sëriñ bi nangam sëriñ moom li mu def sëriñ bi nangam nii wartu na def nii nangam noonu déedéet loolu njuumte sëriñ bi la loolu njuumte taalibe la taalibe bu bëgg àgg ci jëmm yàlla ji taalibe bu bëgg jëriñu dëgg-dëgg du nekk di xorisi sëriñam dégg nga moo tax bàyyi ne wala tuxaalifu bul wutee ak moom di nga ko
wala baana donte feeñal na sax fasaadu yi yàqu gis maanaam loo xam ne daf koo def ci saahir mu mel ni da nga gis ne sëriñ bi dafa juum mu ne loola sax yow bul ci wute ak moom waaw dégg nga mu ne na nga nekk fakku na nga nekk rek dawaa man toujours saa di roy ci moom de waaw donte sëriñ bi dafa feeñal sax loo xam ne nii dafay niru ne moom sëriñ bi dafa juum waaw wala sax li nga defe ne lu ñaaw la lu mu def yow bu mu tax nga wuteeg moom de na nga roy ci moom rek fokkun dawaaman fokkun na nga nekk dawaaman toujours saa di roy ci moom de ndax bëri na sax lu sëriñ bi di lu sëriñ bi nga foog ne dafay juum fekk yow lay dindi ndax loolu li la koy jàngal mooy ànd ak Xudar ga ak Moussa ba mu ñëwee waaw demoon na ba yaakaar ne moom waaw maanaam war naa xam ndollal yaakaar ne xam-xam moom tey maanaam kenn waru ko ci raw yàlla boole ko ak ñëwee Xudar mu fekk ko ca pegg géej ga mu ne ko danga fa fekk benn waay boo demee mu ngi foofu ci pegg géej ga te jox ko ay tegtal mu fekk fa Xudar ba mu fekkee Xudar xam naa yëre yi nga xam ne moom la sol mu xaw a woyof lool mu ne ko yow lañ ma boole pour nga xamal ma ci li nga xam ne maanaam moom la yàlla xamal mu ne ko waaye nag dafay am sart moo tax diggante taalibe ak sëriñ dafay am sart waaw fokk sart yi nag bu boobaa taalibe bu ko wàccee rek xamal ne moom wàcc na yoon mu ne ko waaw ci sartaam nag nga ànd ak man waaye bul ma laaj dara de waaw lu mu mën a def it bul ma laaj dara de toppal sama koore mu ne ko waaw ba ñaawee yoon ñu dem ba ci kanam Moussa dal di gis benn waaye Xudar dal di gis benn xale yoo xam ne ñi ngeen napp ci biir géej gi mu dugg ci seen gaal te fayuñ maanaam ñu yóbbaale leen ci biir géej gi ñu dem ba mu yàgg rek waaw Moussa dal di wàcc Xudar dal di wàcc rek commencé jël gaal gi commencé di ko saboote maanaam di dóor gaal gi ba maanaam peinture ba ca nekkoon nag yi demee noonu yëpp mu xolli ko ba gaal gi ñaaw lool mu ne ko waaye Moussa yow kii aji Xudar yow ñii ñi ngi yóbbaale xamuñ dara lu ñu lay fayal loo leen di fayal rut di jéem a yàq seen gaal gi mu ne ko bul ma laajati te duut dama laa waxal mu ne ko waa baax na danaa man bu fekkee man laa ànd ak dem mu ànd ak man muñ yow man laa ànd ak man mu ne ko waa léegi mën naa ànd ak yow di muñ ñu demati ab diir ñu gis benn xale yoo xam ne ñu ngi fo mu gis ci benn xale rek dal di ko jàpp dal di rendi mu ne ko mu ngoog nag waa xale boo xam ne deful la dara waaw su ko defee xale boo xam ne deful la dara waaw nga dal di ko rendi nii mu ne ko waxoon naa la man laa ànd ak man te boo ànd te ma dal muñ wax naa la man laa ànd ak man mu ne ko waa léegi danaa muñ mu ne ko waaw nag te sartam nag léegi nag comme ñaari yëpp def naa ko maanaam nga laaj ma te wax naa la bul ma laajati beneen yoon nag soo ma laajatee mooy sama tàqali ko ak yow di nga ko ñu demaat ci benn kër ñaan ndox mayuñ leen ñi ñaan lekk mayuñ leen muy ñi génn ci ba ci buntu kër gi ñu gis seen miiru kër gi mu ngi bëgg a daanu Xudar daal di ko wax Moussa ne ko kaay jàppale mun jàppale ko ñu ànd di ko defar bañ defaree ba pare mu ne kanaa danañ laaj fay gannaaw boobu ba léegi ñoom ñaan nañ leen ndox mayuñ ñu ñaan leen lekk mayuñ kanaa nag léegi dañuy laaj suñu fay ñi fay nañ ñoo comme ñoo leen defal seen miir bi Moussa na ko waaw Xudar na ko waaw haasa firaqu bayni wa baynaka lii nag mooy sama tàqali ko yow waxoon naa la bul ma laajee si dara te duwut ne waaw man maa la ko waxal waaye comme laaj nga ma nag ñetti yoon ngi nii waaw laaj nga ma te waxoon naa bul ma laajee te lii nag mooy sama tàqali ko ak yow waaye nag balaa ngay dem kaay ma firil la mu ne ko waaw xale yi bu nga xam ne ni moom lañ duggoon ci gaalam gi ñoom ñuy napp ñooñu seen way juru góor dafa génn àdduna ñi bàyyi fa seen way juru jigéen waaw léegi ñi ngay napp te xam ne benn buur boo xam ne mu ngi fii bépp gaal goo xam ne gis na ko mu rafet rek dafay nangu gaal googu ma gis ne xale yi seen gaal gi rafet na te bu àggee ci buur bi dana ko nangu moo tax ma saboote ko dal di daj bi peinture bi saboote ko ba nga xam ne du tee mu mën a napp waaye dana mën a napp waaye nag bu ko buur bi gisee du ko xemem mu ne moo taxoon ma dajji gaal gi beneen bi mu ne ko xale bi nga xam ne moom laa fekk muy fo ma dal di ko rendi mu ne xale boobu ñaari way juróom yi dañoo gëm yàlla lool di ay jullit waaw waaye bëgg nañ xale bi bëgg xale boo xam ne xale bi bu màggee ab kàccoor lay doon te bu baax dañ ko topp ci kàccoor googu ngir bëgg guñ ko bëgg xale bi comme xamagut bàkkaar ma rendi ko ma rey gi ma ko rey du tee mu dem aljana te bu baax way juróom yi gëm yàlla gi nga xam ne ñeneen nekkoon moom danañ jeexaale gëm yàlla googu moo tax ma rey xale bi di nga ko
waaye mu ne ko kër gi ma xam ne ci laa dugg dafa am seen ñaari wayjur yoo xam ne yu baax la ñoon waaw génn àdduna wayjur yu baax la ñu amoon ñu génn àdduna ba pare waaye dañ leen te ñoom booba xale yi ay xale lañ waaw màggaguñ seen wayjur yooyu nag dal di jëloon benn coffre-fort def ci alal ju bëri ba pare defoon ko ci suufu miir bi ñu tabaxaale ko te miir baa ngi bëgg a daanu te miir bi bu daanoo maanaam dafay maanaam coffre-fort boobu dana feeñ te bu feeñee nit ñi dinañ ko jël jëriñoo ko balaa xale yi di màgg moo tax ma jubbantaan miir bi tegaat ko ci kawam nga xam ne ba muy màggee ba ñu xale balaa muy daan waxaat balaa muy tabax gi di màggat bay daan waxaat dana fekk xale yi màgg mën a jël seen denc boobu mu ne ko waaye nag comme waxal naa la taawil naa la ko waaye nag fi na mooy tuma tàqale ko ak yow xam nga booba sart ba nga xam ne moom la Moussa waxoon ak Xudar la mu waxoon ak Moussa bu fekkoon ne sart boobu respecté woon na ko dana ci jëlee xam-xam bu bëree bëri moo tax ànd ak taalibe ak sëriñ dëgg-dëgg maanaam gannaaw boo xamee ne kii mate na ko yow toppal ko dégg nga ko moo tax mu ne na nga nekk kun na nga nekk rek wakkun na nga nekk kamayti ni ki niw dawaa man toujours tox bira da nga ko dawaa man toujours tox bira nga mu lay xamal wala tuxaalifu bur wuteeg moom wala baana donte feeñal na fasaadu rax yi maanaam yàqu gis fokkun na nga nekk dawaa man toujours satiraadi roy ci moom daa iman rek dal roy ci moom di nga ko bàyyi ne faqatta un li seyqi njumteeg sëriñ bi aqwamu moo gën a jub wa al yaqu te moo gën a yàlla minal muridi ci taalibe bi xen da man xaq la ci ñi nga xam ne dañoo am xel li nga foog nañ njumte la ci sëriñ bi waaw loola di maanaam moo gën a jub yow dëggu taalibe li nga foog ne yow mooy dëggu taalibe de ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo am xel loolu na borom xel yi rek ñoo ko mën a xam di nga wala taltafit bul gertu li xayri yi keneen fi na xaalami ci xaalam bi wakkun na nga nekk kamaal na kun na nga maanaam bul gestu keneen ci xaalam bi waaw xaalam bi daal bul ci gestu keneen wala wakkun na nga nekk kamaalaw kunta comme kenn nekkut donte kenn nekkut doona xaalamin kenn ci xaalam bi kurut moom boo bëggee jëriñu ci sëriñ bi da nga rey ñëpp da nga leen rey saxal sa sëriñ boo ko deful rek doo mën a jëriñu ci sëriñ bi moo tax na nga mel ni xaalam bi daal na nga gis ne yow moom rek moo fi nekk waaw moom rek moo fi nekk su ko defee da nga mën a jëriñu ci moom waaye boo àndee nit ki xeeb ko xam nga doo mën a jëriñu ci moom waaw te bëri na looy xool rek mën na la yàqal mu ngi mel ni jigéen joo xam ne dafay sëy jigéen bi nga xam ne dafay sëy maanaam dépense bi nga xam ne moom la ko borom këram di jox su fekkee ne dafa dem ca marché fa ku nekk mu xool la nga xam ne moom la sa jëkkër jox sëy boobu bu yàggee mën naa gaaw a yàqu di nga ko te foo ci dem rek da nga xoolaat leneen loo xam ne mën naa xamutoon sa peñe ba waaw kenn ku nekk la la yàlla jox kon bu ko defee mu ne na nga bul gestu keneen ci xaalam bi ci monde bi ci xaalam bi na nga def ne comme keneen nekkut ci adduna bi kurut sa sëriñ loolu mooy tax nga mën a jëriñu ci moom dégg nga ko fa laysa lil muridi déet ñeal taalibe bi xayroo keneen saa waalin koo xam ne ku muy méngóor la amul keneen koo xam ne ku muy méngóor la dégg nga ko saa xayroo keneen saa waali ku muy méngoo saa waali saa xayru saa amul keneen koo xam ne dana méngoog moom lurut maanaam sëriñam maa rasulillahi xand ak yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam maanaam wali wu mag woowu mu yonent yàlla mat dégg nga ko maa rasul ànd yonent sallallahu alayhi wa sallam suma mawlaahu topp boromam ba alxali kada aji kowe amul kenn ku muy méndoo lurut ki nga xam ne mooy sëriñam ak yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam ak boromam bi tabaraka wa taala allahumma salli ala sayyidina wa sallam